laan bikum kàddu yu garaaw kàddu yu raglu yi procureur général wax démb presque yéene kaay yépp fañ cee xëy dikkaat bokk na ca la dépêche yéene kaay nee na xibaar yu doy waar moom la wax bi muy janook taskatu xibaar yi démb laas yéene kaay ne procureur Ibrahima Bakhoum fa wax mboolem projet bu waa Pastef fi am Le Soleil yéene kaay na ko fa koo leeral ay jéem a rey song ay kilifa ay xattekat taxal réew mi ci lii lañ nekkoon enquête yéene kaay ne procureur ba fa leeral complot bi léeg si ko yéene kaay na ko waaye kàddu mi garaaw na de fa doy waar laa wax dem na sax ba ne Mamadou Diémé MFDC la bokk ca robel ya te moom moo yor wàllu xarga fuufa Ousmane Sonko yi aay ñu ne déetuwaay nee na am na ay attekat ak i ministre ba ci ay journaliste yoo xam ne gars yi fañ doon nas pexe ngir faat leen boom leen si du quotidien na charge yi diis na de la dépêche yéene kaay na ko faala ci yokkal procureur fa wax tamit ne xam na ab commando boo xam ne fa ñoo bëggoon a faat ay kilifa yu bëri ci réew mi critique yéene kaay na ko moo taxit état bi fexe na ba jatanka commando yooyu ñaar fukki doomu aadama ak ñett yañ ca teg loxo nag ñett ña ay commando lañ ba tayit fa caa yokk moom procureur na xale bu góor bi ñuy wax Yarga Si moom fa bëggoon a rey Ousmane Sonko keroog bi ñu koy teg loxo jaaree ko ci loo xam ne fa ko koo sotti te mooy yéene kaay na procureur Ibrahima Bakhoum démbu kàddoom yii fay tàkk de nee na gars yi fa ñoo bëggoon a taal réew mi tàbbal ko ci guuta am na sax ñenn ca commando ya fa ñoo amoon ay viseur maanaam longóor waaye amuñu woon ay ngàndaay docteur Babacar Niang njiital clinique ba moom liñ koy toppee mooy fa sàggane doomu aadama boo xamante ne fa nekkoon ci diggante dund ak dee ñu seetaan ko ba mu dee info yéene kaay na procureur xibaar yi mu génnee démb fa yéema laa wax dossier médical Ousmane Sonko bi nee na leeralut benn détail ba ci li ko dal médecin yi nag kuñ ca laaj fay bañ na du wax ndax secret médical la ña ñu jàppee Kër Massar te bokkoon ci ñaxtu bi lépp wax na ko le peuple yéene kaay na procureur mboolem lu Ousmane Sonko wax lu nekku dëgg fa ko leeral l'observateur ne xibaar yu garaaw la wax fa chargé waa ji enquête xaalisu corona bi nee na yëf yaa ngay avancé Ousmane Sonko ne voilà faa bëgg ngeen may ma seen nopp ak xel yéen sénégalais laay waxal gis ngeen procureur bii Ibrahima Bakhoum li mu wax dara du ci dëgg te moom xam na ko sénégalais yi tamit xam nañ ne li mu wax du dëgg kàddam yaa ngi ca indépendant yéene kaay ca 24 heures Sonko na ñuy seen scénario bi niñ ko tëggee fa baaxut ci vox populi nee na kàddu procureur bi gàcce la sax ci koo xam ne xab-xattekat nga raamal ab nguur ki nekkalul fi askan wi de nguur gi la fi nekkal procureur bi fa wax ne commando yooyu ñuy wax nit ñu garaaw ñooñu ab la nguur lañ yore woon lunette amewuñ sax fetal loolu xeloo na ñu ne déetewaay Yarga Si ba ñu jàpp tëj kaso ne moo ma bëggoon a faat loolu du dëgg Yarga sama rakk la faa ko wóolu su ma joxee lekk ma lekk sama bakkan bi sax mën naa ko xoo dénk biñ taalee grenade yi Yarga fa ñëw jox ma musuwaar bokk na fa caa def vinaigre ngir ma mën a nokki kon fa ma doon dimbale te procureur fa amul fit rek man wax naa te faa koy waxaat man Ousmane Sonko fañ maa bëggoon a rey te élément bip ku bokk ci takk der yi moo ma bëggoon a rey ndax fa maa sotti pompe ma liquide boobu ñëpp di ko gis te man nday mbi liggéey ba léegi moom procureur dégluwut ma xëy rek di jàpp ay jàmbur yoo xam ne defuñ dara léeg si ko yéene kaay na Sonko kay fa dajji waxu procureur bi benn par benn weddi ko ba mu set wecc turbine yéene kaay ne procureur kay suñu waxantee dëgg démb fa wax ba pare waaye presque kenn gëmul lu mu wax kenn la convaincre ay yow nga ne médecin ya fa ñoo bañ a wax dossier médical Sonko amuleen ca dara lu tax ngeen jàpp Yarga Si docteur Niayit fa bañ na du ngeen ko takkal la mu tànk l'évidence yéene kaay ne procureur Ibrahima Bakhoum mii yoon wi procureur yi ko jiitu woon xawoon yoon woowu la xaw wal fajir yéene kaay ne xam nga luñ bëgg nag mooy tas parti bi di Pastef yow seetal xam nga fa ngeen a dégg ñuy wax naan fa ñoo soupçonné ne ña ngay jëflanteeg waa MFDC yi foofu lañ bëgg a jaare exclusif yéene kaay na ko du mën a la déedde ndax fi mu toll ni gaañ ñi fa ñoo song waa Pastef yi procureur démb ku nekk dégg na ko général Moussa Fall dégg ngeen li mu wax yor yéene kaay ne procureur démb sénégalais yi liñ doon xaar mu wax ko te loolu moo gën a nekk njëriñu sénégalais yi waxut ca dara yow seetal fukki doomu aadama ak ñeent fañ leen a rey ci mars 2021 yi mooy bi ñu fi njëkkee jàpp Ousmane Sonko léegi enquête boobu anamu ñaan ñoo leen rey ak fan la enquête ba toll ñu ne déetewaay 45 milliards yi ñu fi wax ne lañ jël jëndee ko ngàndaay ak fa ko waroon a leeral ak ay rapport yu bëri yoo xam ne ay nit ñu jox ndomba tànk ñu sàcc alalu askan wi ay milliards yu xaat di jeex te rapport yi mujjut fenn fa cee waroon a wax Ousmane Sonko mel ni ku naan leen fa bokk ci attekat yi nga xam ne lu neex Macky Sall rek la ñuy def njiit réew mi donte nag am na ay magistrat yoo xam ne dëgg rek leen ñor ak atte yoon waaye ñooñu Macky fa leen a dàq fal ñoo xam ne lu mu bëgg ñu defal ko waaye ñoom ñooñu faa leen di xoo ñu delloo si seen xel adduna am na loo xam ne jarut ko te ëllëg danañ ko layoo de maa ngi ko waxee ci la dépêche yéene kaay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne tey ci àllarba ji réew mi fa nar a tàbbi ci guutóoti fitna rawatina Ndakaaru njaay bés bi yéene kaay nee na waaye yeewi askan wi nee nañ fa ñu amal doxub ñaxtu te préfet fa leen koo aaye kon faaw jàppante am Ousmane Sonko ne ñu jox ñu ndigal ak ñu ñàkk ñoo jox ndigal far force fra force doole mbaam fa ñu amal ñaxtu ca indépendant yéene kaay nee na faay xoo mbooleem sénégalais yi ak fu ñu mën a féete nañ
dinañ génn xeex dëgg ak suñu àq ak yelleef ñu ki tey ci àllarba ji fa ñuy mars le 30 fa ñuy ñaxtu ci Sénégal yëpp le 3 avril tamit fa ñuy ñaxtu Macky njiiti réew mi li mu bëgg du jàll de l'évidence yéene kaay na xàtteeb Ousmane Sonko bi nag suba Sonko du dem tribunal de wér-gu-yaramam moo ko mayut su ngeen ma mayee nopp man ma wax leen ne waa Amnesty International fa ñoo kepp réewum Sénégal ne àq ak yelleefu doomu aadama fañ ko fii salfaañee respecté wuñ ko rapport 2022-2023 moo ko feeñal yow seetal fa ñoo wax na Sénégal askan wi amuñ seen liberté rawatina ci ñaxtu la ca gën a bëri fañ leen koy aaye Sénégal it fa ñuy jàpp ay député di leen tëj kaso ay journaliste ay politiciens te ku wax nag fa ñuy wax naan fa wax kàddu gu ñaaw jëmale ko ci njiiti réew mi ku ñaxtu ñu jàpp tëj kaso te am lu la naqari ñaxtu ko loolu yoon a ko maye ñu ne déetawaay fa ñuy jël takk der yi ñuy dal ci kaw politiciens yi wala ñu tëj la kaso di la méttital li métti woon askanu Kaolack ci fitna ja amoon ca seen mairie ba bés ni ki démb jeex na la dépêche yéene kaay moo ñu xamal ne Serigne Mboup maire bu Kaolack juboo na ak liggéeykatu mairie ba joxante nañ loxo ba tax Serigne Mboup deltu na ginnaaw ca plainte ba mu defoon jëm ca liggéeykat yi nga xam ne fan doon rajaxe ak a tojate mairie bu Kaolack la dépêche yéene kaay ne fi mu toll ni liggéeykatu mairie ba tàmbaliwaat nañ liggéey ñoom ñëpp loolu baax na ca askan wa li baax ci réewum Sénégal ci wàllu football mooy qualifié nañ Coupe d'Afrique ginnaaw buñ buqee Mozambique ca dëkkam benn bal ci dara donte match bi métti woon na ci Sénégal stade yéene kaay ñu ko xamal yeneen gaynde yi nag CAN U23 tuuti ko doon Mali ray ñu de fa ñoo mbuqi ñetti bal ci dara kon Sénégal toog na waaw loolay àdduna dëkk di am ndam kenn mun koo am te loo gis ci àdduna moo xam lu neex la wala lu naqari bés a ngi ñëw fay jeex.